nee na gaal a ngi nii boo xam ne Ibrahima gaal gii du diig de te ku ci dugg mu yóbbu la fi nga jëm ak say bagage nag gaal gi nag nee na mooy weeru koor wii taxaw lépp lu waay am def ko ci gaal gi boo ko ci defee borom gaal gi dina la ko yóbbu boo fa nga bëgg borom gaal gi nag Ibrahima mooy Cheikh Ibrahima Fall kon nee na mi ngi soññi boppam moom Cheikh Fall waaye di soññi nag mboolem li nga xam moom lañ am nañ ko def ci gaal gi buñ ko fi bàyyee ñeneen a koy moom kon nañ ko jox sëñ bi balaa gaal gee rek nañ ko jox sëñ balaa gaal gee rek nee na mi ngi soññi yëpp nag waa réew mi ak waa bitim réew te lépp li ci waay bëgg nee fas ko ci liggéey bi attal na ko mën na waa ñoo ngi nii nag jàkkaarloo sama jàmbar ja ndigal Moodu moom Serigne Cheikh Moodu waaye moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Moodu Moussa Fall moom am Seere Fall waaye ndigal sa baay ba daan na yëngal xol bu jaam ñi waaye rawatina tey ji bi mu ñëwee dama bëgg nga xam ne bi mu ñëwee mboolem ku si yem di xëy yilif daa génn fii ci mbar mi taxaw di tëgg naa doole Baay Fall Cheikh ndigal ndax xam ne doole yëpp am na lu mu ci am moo tax may wax gaa ñi ni leen ku nekk mën naa jël sa baay ni ko yaay baay góor ñi waaye saa bu sa baay njëgë naa yoo ba ne nganañ ci kaw bu la tëdd dana xam ne billaahi du baay góor ñi baay góor jaa ngi nii koor gi bi mu tàmbalee ba léegi indi na fi ñaar fukki nag ak juróom daal ci boole soble pomme de terre matt dugub dama ne góor Cheikh Fall yaa man nee na bàyyeegul alhamdulilah rabbil alamin barke Serigne Touba Mbacké nee na bàyyeegul kii du bàyyi mukk moo waral may wax gaa ñi ñu leen waajur wu ci nekk bëggoon na am doom ju mel ni sëñ ndigal waaye ndokku nag sëñ bi xëddu la ko sama borom jagleel jërëjëf Fall yaram jërëjëf waa Modou Fall tey ji ñëpp bég nañu te xol yëpp féex nañu ndax daayira Secours la Touba Palen danoo ñëw sëriñ ndigal yëkkati fukki nag jox ko gaa ñii di daayira Secours la bi jëluñu baatub laa ilaaha illallaah bi di ko fowe wala ñu koy mbuboo ña ngi koy dajale aw ñàkk di ko yóbbul Seere Fall mi nga xamante ni sama borom yi aji bind ji moo jël baatub laa ilaaha illallaah teg ko ci loxoom xam nga ne lii ngal gaa ñi bi nga ñëwee ci kër sëñ bi taalibi sëñ Xadi yi lan ko doon bakke mooy doolay Baay Fall Cheikh ndigal moo waral may wax gaa ñi ni leen coow li mën naa bari lool ku nekk di bàkk sa baay dara ko yaay bàyyi góor ñi waaye saa boo tëddee sab lal njëge naay sa loxo bii di nga xam ne bu ne bàyyi góor ñi Cheikh Fall borom ndigal moo ko moom dama ne ñu jëlee si ñëpp doomi sëñ Cheikh ndigal lan loolu la ni bañ a dégg dafa wut nañu ko bañ a dégg ku ko bañ a dégg jëfal li mu jëf ma wax la li ma ko wax soo jëfal li mu jëf du ma la wax li ma ko wax ci loolu lay Seere Fall góor la gaynde la garmi la bete la loo wax ci daayira Secours la bi bisimilah Touba Palen comme ni nga ko waxee rek teewoon nañ fi daaw indi wuñ ko teewaat nañ ren si Cheikh Fall borom ndigal moom xorondom la lu ñëw rek da koy yan yóbbu na ngeen siy démb la fi indi juróom-benni nag tey jii te njëkkoon na koo def tey jii mu indiwaat lu toll nii kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi dolli ko wér mboolem koo xam ne kii rek Baay Fall nga yaa ngi dund maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina waaye ñu ngi sant mboolem koo xam ne kii rek yaa ngi woon ci liggéey bi dugal ci saw ñaq xamal ne sëriñ bi dugal na la ko foo xam ne yàq eggu fa daaw nag damaa waxoon nag loo weex ak loo lewet da nga ñëw ci ndogoy Seere Fall yi loolu nag defe naa ne barkeel na ku ñëw fii ci gétt gii di nga xam ne nag moo mën mel ñëw nga fii tey kon loolu mooy dëgg yàlla nañ ko yàgg a fekke jërë ngeen jëf waaw Modou Fall li may wax leen rek la mooy sëriñ Cheikh ndigal bi ne suba la di kum la yëkkati ñetti nag yu noppee màgg sëf ko jëm otoom boole ko dugub ak mat jox ko si yem di xëy borom daaru béyre ñu ne déeta waay barki démb mu jëlaat juróom-benni nag joxaat ko si yem di xëy ñu ne waa déeta waay démb mu yëkkati waat juróom-benni nag joxaat ko si yem di xëy tey nag daa boole fukki nag ak ñaari million jox ko si yem di xëy kon li gaa ñi wax naa ku yokkul yaa wàññi waaye xam nga ni Cheikh Fall borom ndigal mii yokku na te góor a góor Cheikh Fall yaa man dama ni ngërëm mi bari moo waral lii daa liggéeyal doomi Serigne Touba ba nu gërëm ko Cheikh Abdoulaye gërëm na ko Serigne Sohaibou gërëm na ko Serigne Saliou gërëm na ko Serigne Moutala gërëm na ko Serigne Mbacké Soxna Lo gërëm na ko Serigne Cheikh Gaïndé Fatma gërëm na ko waaye jàmbaaram ji mu dese mu Cheikh Moussa Mouhamad borom nappi ak joxe Cheikh Moussa Mouhamad borom mandu gi Cheikh Moussa Mouhamad borom dal gi Cheikh Moussa Mouhamad borom teggin gi Cheikh Moussa Mouhamad borom yiw gi gërëm na Serigne Cheikh Fall borom ndigal moo war a may wax gaa ñi ni leen gerle ku ko déqaloo ku dul sëñ Cheikh ndigal billahi da nga ca sooy ndax doo ko def ni ko sëñ bi bëggee góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko kenn du moom ku nekk di bàkk sa bàyyi dara ko yaay bàyyi góor ñi waaye saa boo tëddee sab lal njëge naay sa loxo bii di nga xam ne bu ne bàyyi góor ñi Cheikh Fall borom ndigal moo ko moom dama ne ñu jëlee si ñëpp doomi sëñ Cheikh ndigal lan loolu la ne bañ a dégg dafa wut nañu ko bañ a dégg ku ko bañ a dégg jëfal li mu jëf ma wax la li ma ko wax soo jëfal li mu jëf du ma la wax li ma ko wax ci loolu lay Seere Fall góor la gaynde la garmi la bete la loo wax ci daayira Secours la bi bisimilah Touba Palen comme ni nga ko waxee rek teewoon nañ fi daaw indi wuñ ko teewaat nañ ren si Cheikh Fall borom ndigal moom xorondom la lu ñëw rek da koy yan yóbbu na ngeen siy démb la fi indi juróom-benni nag tey jii te njëkkoon na koo def tey jii mu indiwaat lu toll nii kon ñoo ngi koy ñaanal
suñu borom yàggal ko fi dolli ko wér ak mboolem koo xam ne kii rek Baye Fall nga yaa ngi dund maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina waaye ñu ngi sant mboolem koo xam ne kii rek yaa ngi woon ci liggéey bi dugal ci saw ñaq xamal ne sëriñ bi dugal na la ko foo xam ne yàq eggu fa daaw nag damaa waxoon nag loo weex ak loo lewet da nga ñëw ci ndogoy Cheikh Fall yi loolu nag defe naa ne barkeel na ku ñëw fii gétt gii di nga xam ne nag noo mën mel ñoo nga fii tey kon loolu mooy dëgg yàlla nañ ko yàgg a fekke jërë ngeen jëf waaw Modou Fall li may wax leen rek la mooy Serigne Cheikh Ndigal bi ne suba la di kum la yëkkati ñetti nag yu noppee màgg sëf ko jëf otoom boole ko dugub ak mat jox ko sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre ñu ne déetawaay barki démb mu jëlaat juróom-benni nag joxaat ko sëñ Amdi Xadi ñu ne waa déetawaay démb mu yëkkati waat juróom-benni nag joxaat ko sëñ Amdi Xadi tey daa boole fukki nag ak ñaari million jox ko sëñ Amdi Xadi kon li gaa ñi wax naa ko yokkul yaa wàññi waaye xam nga ne Cheikh Fall borom digal mii yokku na te góor a góor Cheikh Fall yaa man dama ni ngërëm mi bari moo waral lii daa liggéeyal doomi Serigne Touba ba nu gërëm ko Cheikh Abdoulaye gërëm na ko Serigne Soye bu gërëm na ko Serigne Saliou gërëm na ko Serigne Moutala gërëm na ko Serigne Mbacke Sono Lo gërëm na ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma gërëm na ko waaye jàmbaaram ji mu dese mu Cheikh Moussa Mouhamad borom nappi ak joxe Cheikh Moussa Mouhamad borom mandu gi Cheikh Moussa Mouhamad borom dal gi Cheikh Moussa Mouhamad borom teggin gi Cheikh Moussa Mouhamad borom yiw gi gërëm na Serigne Cheikh Fall borom digal moo war a may wax gaañi ni leen gerle pour ko déqaloo ku dul sëñ Cheikh Ndigal billahi da nga ca sooy ndax doo ko def ni ko sëñ bi bëggee góor a góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko kenn du moom waa tey jii nag la samedi le 28 février 2026 waaye ñetti oto yi nag xaw ma ñeenti oto yi nag la sëriñ Cheikh Ndigal yow yabale fii ci kër Cheikh Fall oto bii sëñ Cheikh Ndigal moo ko fi yónnee benn oto ngi nii ñaareelu oto baa ngi nii sëñ Cheikh Ndigal moo ko fi yónnee ñaare nag la def dama ne gaañi nagi sëriñ Cheikh Ndigal yii ku koy bañ a gis bàyyi ba fatt say bët wala nga fatt say nopp te xam ne da ko gis force danaa la ko wan waaw ñetteelu oto baa ngi nii sëriñ Cheikh Ndigal moo ko fi yabale ñaari nag la def dama ne gaañi nag yëpp di ngeen ci teg seen bët ku koy bañ a gis bàyyi ba nga seen maxa ku koy bañ a dégg bàyyi ba nga muma barke Serigne Touba waaw ñeenteelu oto baa ngi nii Serigne Cheikh Ndigal moo ko fi yabale juróomeelu oto baa ngi nii kon nag yëpp teg ngeen seen bët fukki nag la fi yónnee bi koor gi tàmbalee ba léegi nag joxe na fi ñaar fukki nag ak juróom te saa buy dee ñëw dina am soble pomme de terre mat dugub waa nag yi ngeen gis nag fukki nag la waaye sama jàmbaar ja moo ko fi yónnee Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Xelkom Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Gerle Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Taïf Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Ndibooji Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaari Serigne Mbacke Soxna Lo borom Taïf ak Bayla Cheikh Omar Gueye Xari Lo waaye jàmbaaram ja xam na ko Cheikh Moussa Mouhamad mi nga xamante ni saa su ne ndigalam la Serigne Cheikh Ndigal déglu waaye xam nga ne fukki nag yi mu yëkkati jox ko waajuram ba Cheikh Amdi Xari borom Daaru Bayre dama ne gaañi nag wi xam nga ne nagu yar la nag wi di mel ni diranke mbuur xam ne nagu yar la xool ko ni muy doxe ma nga naa wagar naan wigir naan wugur ci doole Cheikh Fall kenn moom ndigal muudu gaañ ñi nga xamante ne ñoo fekk démb am na nun ma day nee nañ sa baay bi sëñ Cheikh Ndigal bàyyiwul ba sëñ Amdi Xari toog xalifa mooy doog a jël ay nag di ko yóbbul nee na ba muy nekk sa njaareem ginaar yi nii la daan def pitax yi di def nii naat yi di def nii nee na lu ne yóbbul na ko sëriñ bi kon ndokk tey bi mu doonee xalifa Cheikh Fall mu dégg ñu ni gerte gi raaf na mu ne mboolem la ñëw ci kër gi na dem ci kër Cheikh Fall dem indi ngeen juróom-benni nag barki dem juróom-benni nag tey fukki nag li naa ko yokkul yaa wàññi waaye xam nga ne sa baay bi yokku na dama ni góor a góor Cheikh Fall moo man waaye lii nag wane na ni li mu jëf gaañi gis nañ ko ndax saa bu jëfam ñëwee ci kër Cheikh Fall mboolem ku sëriñ bi jur baa nga yilib ko dana génn xool jëf ci ñaan ko sama borom gudd aw fanam sa Cheikh Ndigal yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg ci doole Cheikh Ibra ñoom bëgg nañu jërëjëf Fall mais koo xam ne da ngaa bëgg a tukki baa nga doon bëgg ay soxna baa nga bëgg ay kër baa nga bëgg ay këyit Ibrahima mais sëñ Fallou Fall nee na lii may loolu mi ngi nii ñu nekk muy koor muy Cheikh Fall bi di koor gi lépp lu waay def ci liggéey bi nee na da nga ci fas da nga bëgg ko nga xam ne da nga ko ci am incha rabbi nag incha rabbi nag sëñ Ibrahima nag sëñ bi ne jërëjëf mais dégg nañ defal bi dégg ndimbal bi te yow waaye ñoo ngi nii nag ci géttu Cheikh Ibrahima Fall gi waaye sama jàmbaar ja moo yóbbu la waat Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom Mame Serap Fall waaye li gaañ ñi wax rek jëf bu nungoo borom xeb ko waaye xam nga ni jëf ji nungu gi mu nungu moo war a Serigne Cheikh Ndigal xeb ko barki démb yónnee na juróom-benni nag démb juróom-benni nag tey fukki nag dama ni góor a góor Cheikh Fall yaa man coow li mën naa bari lool ku nekk na bàyyi may bàyyi góor ñi waaye saa bu wuti sa kaw lal di nga xam ne koo mën di doon Cheikh Fall borom digal sa baay ndax lii wane na ko la mu yor lépp jox na ko bàyyam ja Cheikh Amdi Xari borom Daaru Bayre dama bëgg gaañ xam ni indi na pepp indi na ceeb indi na dugub indi na soble lu ne indi na ko sëñ bi
dama bëgg gaañ ñi xam ni góor safal yaa man waaye li wane na ko gaañu dugg leen kañu leen bakku leen jaayu leen bàyyi góor ñi mooy seen sëriñ kenn mënu ko ci yoon wi ci doole Seera Fall waaw fukki nag la yónnee tey démb juróom benn barki démb juróom benn dama ne lu nu fan kenn du ko jeex gars yi dañoo ñëw di siyaar mënu lu ñëw na dem saa baay ba waaye xam nga ne nag yu fekk oto bii xam nga ne tànneef la ci doole Seera Fall waaw dugg leen waa jàmbaari warwa jàmbaari gerle jàmbaari xelkom jàmbaari nibooji Serigne Cheikh Fall borom digal moom Serigne Cheikh Fall baay góor moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Seera Fall moo yónnee waa tey ji ci biir kër Seera Fall barki démb indi na juróom benn nag démb juróom benn nag tey fukki nag dama ni góor Cheikh Fall borom digal yaa man li may wax gaañ saa su ne rek nee naa leen yoon wii ku nekk bëggoon na am doom ju mel ni si digal waaye lii wane na ko de lii wane na ko de fukki nag yu nappe màgg la jël jox ko bàyyam ba Cheikh Amdi Xadi borom door bayre doomi soxna Xadi Fall ja surtout mam birangaan Fall dama ni góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko laay lay la laa laay lay la laa laay lay la laa Cheikh Fall borom digal am nga ndam Cheikh Fall borom digal am nga ndam góor Cheikh Fall yaa man waaye lii wane na ko gëj na maa yuuxu waaye tey mënu maa yokk ñàkk bañ a yuuxu ndax damaa bëggati ci doole Seera Fall kenn moom waaw maanaam sëñ Hamidou lan taxawal tey jii nag jëwriñ Mbàkke yu fay moo leen yabaloon fii yëkkati lu toll fukki million jox leen ko ngir ñu jox ko jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall ji waaye mel na ni bi nu ñëwee nin fekk Cheikh Moussa Fall Falilou xam na ne lu tege ci loxoom midi pile mu jëm ci Seera Fall sëñ Hamidou jabar gépp bëgg nañu nii ngeen yaatale mbir mi ba nit ñi bëgg Sëriñ Tuubaa moo tax barki dem bi ma déggee gone yi jàng dama ne gone yi xew léegi ñoo dàq jàng mag ña te lu mu gën di dem mbirum Sëriñ Tuubaa gën di fës sëñ Hamidou ñu ngi lay ñaanal nga yàgg ci lool waaw yow ñu ngi lay ñaanal baax nga yàgg amiin barke Cheikh Fall ndax bi ñu jëwriñ boole ak sunu jëwriñ ji muy Cheikh Abdou Khadir Fall kii mooy loxam mooy léppam boole ñoo rakkam ju baax jee sëñ yaat ma ak doomi boppam sëñ Xaadim ak sëñ Alaaj ñu ñëw fii ci kër gi démb maa ngi seetaan vidéo bi ngay wax ne maa ngi sant sëñ bi ndax jëwriñ bi mu la soxlaa ñu jaar ci man tawfeex la ci man loolu sa taxawaay bu rëy la ndax lu jaar ci sa loxo lu nekk rek yegg na ci sëriñ bi loolu nag ñu ngi ko soññiwaat mbokki taalibe yi jëf moom jafeetul li am solo mooy fa ngay jaarale say jëf boo xasee gis koy jaarale say jëf bul xaar te jaarale ko say ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay sant bu baax ñu koy sant bu baax sëñ am ma ne moom nag ñu ko santal bu baax a baax waaw ci taxawaayam waaw ak bëgg bu mu bëgg Cheikh bi waaw ak taxawaay bi ndax dafa am solo waaw waaw ndax fu mu toll nii ñu bëri ñu ngi jëfal Cheikh bi waaye ci jëmam ji mu la jaar ndax soññe bu am solo bu am Pastef dëgg la bi muy def dëgg la ba nit ñi di ci am yëg-yëg dëgg la di jëfal Cheikh bi dëgg la kon moom it ku jar a sant la dëgg la dëgg la waaw ñu bëggee jot sëñ bi itam dëgg la ba ma ko jëwrin waxee moom mii laa woo mu ne ma léegi nag dëgg la waaw mu fexee ñu jot sëñ bi ma jox téléphone bi jëwrin laaj waaw daanaka wax nañ waxtu boo xamante ne lañ fa wax kenn xamul lu mu kii waaw mais bu baax a baax waaw ñu ngi lay sant kon jox sëñ Moustapha jafe na bi nga koy jox jaar nañ ci Moustapha Siré fekk borom ndox mi sant ma la ko burit yi la ko sant ak Baye Fall yi ak tijaan yi téye wérdu salatu fatiha te di ko wér di ta xam li xew ak xaadir yeeg laayeen yeeg ñas yeeg ñëpp bàyyi nañ la xel ndax da ngay gone sa kawar ñuul nga war a tal leneen tal yàlla ba tëlutoo leneen waaye yàlla dina la tal loo war a am di ko am loo sa am yàlla la koy jiñal bu dee musiba dama la waxan rek maa Cheikh Moustapha loolu ñoo la ko séeréer noo ngi sa kanam noo ngi sa kanam alhamdulilah demal rek waaw moom mii de ne woon na ma bu ci dara desul lu du dem yow ak général sëñ Moussa nan ma bàyyi man ma dem boo xam ne na nga ko gëm lu mu ñaan suñu borom mu defal ko du dem du ngeen dem alhamdulilah rabbil alamin den fi yàgg amiin barke Cheikh Ibrahima Fall waa tijaanu sëñ Bamba bi laa bëgg mu xam ne maag sëñ Maam Cheikh mii sunu xel ak sunu xol jugul ci moom benn yoon waxtu wu ci nekk dana ne ma ana tijaanu sëñ Bamba ba ma ne ko tijaan ba dama ngi fi ñaanal ko sama borom guddal aw fanam wéeral ay cëram daaw ba koor gi tàmbalee kullu yawmin ba koor gi jeex bis bu yàlla sàkk fukki junni la ma tijaan bi daan jox kon na nga xam daal sama xol ak xol sëñ Maam Cheikh mii ak mboolem koo xam ne saw ñàq daana dem ci moom fàttewu la ñoo ngi yeen sama borom guddal fan wi te wéral cër yi mboolem lu woon naal ngir liggéey ko sama borom yàlla na la carte na ba nga àggale ko sëñ Maam Cheikh ngi nii waaw jërëjëf wallaay mi ma koy wax waaw comme ni noonu rek bis bu set ma ne ko ana sunu tijaanu sëñ Bamba ba waaye na nga xam ne daal fi nga nekk na sa xel daal bu baax a baax te xam ne ñu ngi lay ñaanal ak wér ñu ngi lay ñaanal xéewal ñu ngi lay ñaanal sutura fàttewuñ la benn yoon sunu xel a ngi ci yow kon yàlla nañu yàgg ànd liggéey bi ci barke Maam Cheikh Ibra noonu ko sëñ Ibrahima waxee daal noonu la demee fàttewuñ la benn yoon te duñ la mas a fàtte dem jërëjëfati jërëjëf waa jëwriñ Mbacke yu fay jëwriñ Serigne Touba ji moo yónnee woon fii daal di jox Cheikh Moussa Fall Fallilu fukki million ni na ko joxal waajuróom sëñ Amdi Xadi waaye Mbacke yu fii nga yëkkati sa àll jox ko de amul kër jëndul oto musta rayu nag musta rayum xar jëndul ventilateur jëndul dara
barki dem bi ma ko fekk fii ni ko Fall ma jëlal la ventilateur dana ma Ibrahima ma ne ko Mbakke mu ne ma naaj wi li muy tàng man Moussa Fall lu ma gën a tàng waaye lii wane na ni yaa gën a tàngoon naaj wi ñoo ngi lay ñaanal ci doole Cheikh Ibrahima Fall sa liggéey mam bii yàlla na nga ko àggale yar nga gaañi yée nga gaa yi ban jar ku topp samag topp ab jàmbur waaye xam nga ne yow mii Moussa Fall Fallilu topp nga samag ci doole Cheikh Fall jërëjëf Mbakke yaram ngi leen ñaanal Fall nga yàgg fi loolu tànd ko wér ci doole Cheikh Fall kenn moom nga ñëpp bàyyi si la tey gaa ñëpp bëgg nañu yàlla nga taxaw ndax jëwriñ Mbakke yu fay waaw fukki millions yi nga xamante da koo dajale yëkkati ko jox ko ak njabootam ngir ñu indi ko xalifa Cheikh Fall teg ko ci loxob Cheikh Moussa Mbar ak li ci njaboot gi teg alhamdulilah rabbil alamin mu jox ko sëñ Moustapha million ni ko def ko sa poos waaye bu ñuy génn baas bi mu koy boole kii muy jox sëñ Fall alhamdulilah rabbil alamin wallaay sëñ Moustapha mii moo jël a jëfal ndax moo jëfal yàlla moo jël a gërëm ndax daa am ngërëmul yàlla baa xam nga ne du génn néegam ak ndigal li alhamdulilah rabbil alamin te ay ñaar fukki million ak juróom fanweeri million lay joxe addiya aajo ju faju mooy am ngërëmul yàlla Moustapha daa am ngërëmul yàlla sëñ Ibrahima maa ngi dolli loxo kii nag mooy loxol Alaaji Mbakki yu bari na loo fi gis la ko lootaa bi ba mu tegu ci yoon maa teg taawi Alaaji Mbakki yu moom mii la gone la waane du gone bu rafet jikko la ku bëgg lu baax la état yi la bàyyi bagaasam bàyyi fa soxnaam muy yëngu jumaa yi ma sali bëgg a taxaw Mbakki yu ni ko ñëwal sama wet keroog ak gedd mbooleem liggéey àddina ànd ak Alaaji Mbakki yu ban am ngërëmul sëñ Tuubaa moom jiili mi mbaa yëg nga ni promobile bii di piisu Mbakki yu fay taalibab Cheikh Ibrahima Fall mii di Ibrahima Mbaye moom lañ ko jox waxtu wu ci nekk may wax nit ñi ni leen promotion am na tey jii dégg naa la kon mboolem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall war ngaa dem wuti promobile ndax Ibrahima Mbaye xam nga lu tax ñu war ko def ba ci man du alali tubaab alali murit la alaaji lu mu jëli ci promobile ci yoon la koy delloo kon murit bu ne war nga am piis bi sëñ ci la ko wax jërëjëf waaw liñ ciy dolli ñu ngi ñaanal Alaaji Mbakki Fay mu yàgg fi loolu tawér amiin barke Cheikh ñun ay Baye Fall lañ nekk Masaalikul Jinaan waaye moom Baye Fall la bàyyam maam Cheikh Fall ko tuddee ko boobu ni Baye Sëriñ wax rek mu yónni tey yaat na rakkam yónni taawam Sëriñ Xaadim yónni doom Cheikh Ibrahima Fall yónni ay jarbaatam waaye yónni jarbaatam bii ni ko bàyyi si ñu waxee di loxol ndeyjooram te yàqul dara nag ëpp Xaadim nee naa ko ñun buñu gisi jël bu ñu yemee ci yow suñu xol sedd na ñu ngi ko ñaan nag mu yàgg fi ci yow doole Cheikh Fall li mu mën ren bu déwén man addi yi man la ko daa tàmbali ma koy indi fii ci sëñ Moussa Mbar sëñ Fall Modou Minta ak sëñ Amdi Khady Fall tey sama xol dafa gën a sedd ndax lam tàmbali woon dafa yokk fukki million la jox sëriñ bi na ko jox sëñ Amdi Khady Fall yàlla fi yàgg loolu téwé yëkkati million ni ko bàyyi sëriñ waxee na ko defal sa poche li ci gën a yéeme daa am nagu jëwriñ sëñ Moussa doon waxaale bi mu ñëwee dégg ne sëñ Moussa Mbar ko di waxaale mu ne nag wi ñaata ñu ne ko nangam mu ne jënd naa ko daan na yóbbu leen ma ko sëñ Moussa Mbar sëñ Moussa Mbar nag nee na doon waxaale waaw sëñ Amadou moom daa toll ci lu mu bëgg macha allah dëgg la Fall kon jërëjëf sëñ Ibrahima sa soppe ba tudd boole waaw boole jogu te nga nekk jëwriñam ci kër Cheikh Fall moo yëkkati tiise bi jox ma ko ne naa ko jox sëñ Moussa boole na ko fukki junni waaw yëkkati na nag ñaar fukki mètre ak ñeent jox ma ko tiise yu góor waaw ma yëkkati juróom-ñett yi bëgg koo jox Mourtala mi mooy mu barkeeloo waaw ci mbaaxu yàlla alhamdulilah ma yëkkatiwaat ñaari junni tamit teg ko ci ngir mu mën koo ñawlu ci mbaaxu yàlla alhamdulilah waaw bismillah loolu toog la lii la la boole jox moo di ñëw na fi sax waaw ñëw na fi sax ñëw na fi sax waaw ñëw na fi waaw waaw tegal na ma ci nag ne ma boo jëndati tisab góor da laa neex ni ma place baa ngi nii waxtu boo ñëwee boo ma fekkee nan la dagal boo ma fekku nan la dagal kay xool am Fall yaram xam nga daa am koy dana fekk ci kër Mbaye Ngiraan ni ma nee na daa am koo xam ne da ko fekk ca kër Mbaye Ngiraan kër sëñ Mbaye Ngiraan waaw waaw ñu ca njaareem waaw ni ma bul xottee ni sëriñ bi nag bul xottee ci moom mais waaye man ma xotti mu ne ko moom man du ma xotti waaye mun maa ñu jox waaye mënut a tee nag ñu jox ko nag waaw kenn waaw moo ñu jox ko nag lu ma jënd dama jox loolu su ma jënd dee su ma jox loolu kay moom mënut a nekk moom faaw ñu dina jox nag moom Alaaji Fall moo waxoon loolu waaw Alaaji Fall man jaaree nuyu la dimbali bëgg am naa ko c'est bon daa ñëw ni sëñ bi moom bu xottee waaw